waa xaalis bi man xaw ma fu muy dugg waaye li ma xam mooy ñoom dañuy évaluer wax ne tant de milliards la askan bi di participer man ma xayma milliards yooyu nu mu toll ak li nga xam ne moom lañ liggéey mu am différence bu soree dinaa pose waaw kay loolu moo tax ma posé question ñoom xaalis bi ñu leen versé fan la jëm xaw ma dañ koo lekk xaw ma dañ koo rënk di am lu ñuy xaar xaw ma man mbir yi nan la demee waaye daal li question bu muy posé la jëme ci ñoom te Touba yow xam nga ne jafe-jafe moom du fa xaaj ma ñëw indi sama ndoomas xorom ci waa ju ma gis yoo xam ne moom doomu xorom sax baax na ci yëfam xorom baax na ci yëfam muy nuuru laa nenañ Cheikh Ndiaye la tudd xam naa nag da ci idaaf Mbàkke ji Cheikh Mbàkke Ndiaye wala sax Ndiaye gi du bëgg mu feeñ ci waaye te moo ne Ndiaye ka tedd da daj kàpp Sénégal Ndiaye Ndakaaru Ndiaye don waaye gis nga moom nuuru laa la Ndiaye Mbàkke it ak nuuru laa la ci idaaf man dama ni may wattandikoo àddina laay wattandikoo itam nitu àddina yi ñi ut àddina ñi rëbb àddina dama leen moytu bu baax du ma leen faral di dugal samay mbir ndax dañoo ànd ak mbër moo xam ne man mbër mee ma man fi mu toll àddinaa ma man moo tax utkati àddina yi ma leen wattandiko moom mii nag sama njort xam nga mën naa bañ a am xam-xam nag waaye njort naa ni ci la bokk boo koy déglu sax da nga yaakaar ne dañ koo fal lenn ci Touba ndax day dugg ci lu ne ndigal yeeg ci yeeg yëpp lenn ci booy baal yi nga xam ni day jàpp bi dañuy ne tëj kaso lëm seen xel ñoom ñoo ko jàpp nit ñi léegi wax naa ne yéen dañuy ne tëj wala yooyu yéen a war a am seen liberté ba nga xam ne dañuy génn te bëgg ay tubaab di làkk tubaab yoo xam ni Jules Ferry moom bu bëggatu leen del si waat àddina ndax yooyu tubaab léegi loolu nag tax na boo xoolee ci politique ba yu sëñ bi joxee ndigal li Baye Fall yaag yoon lu ci nekk day génn di jéem a jël position jàpp na ci démocratie la nekk fan yi mu génn nag di attaqué ay instance ci Touba ba yooyu sax bu dee ci mbiri politique moom maire beeg yooyu waaye lu mel ne Touba ci kanam moom nga xam ne ab daayira la boo xam ne ku ko jiite manqué wul doyadiwul sëñ Abibulahi Mbàkke fonk liggéey bi fonken woo xam ne déclaration bi mu def ñëpp dégg nañ ko alal Touba ci kanam da koo araamal ni mu araamalee sàngara ba noppi wekk sëñ Touba lool xam ko nag ndax xam na ni li mu am lépp sëñ Touba la di doomu Cheikh Mamadou Fadel mi nga xam ne li sëñ bi bëgg Touba am ko de itam mel ko suñ Fall liggéey na ci lu yaatu sëñ Abibu di doomam joo xam ne itam woowa yoon rek la jaar moom ñi mu ko bokkal ñëpp Touba ci kanam di mbiru pas-pas léegi nag utkati àddina yi ak ñii di wax ci ay politique ak ay chroniqueur da ngeen di war a maandu ci mbiru pas-pas comme Baye Fall yi bu ñu toggee seen i ndogu di ko joxe yéen du ngeen mën a atte loola ndax yéen rëbbkati àddina ngeen di xam ak ay règle yi ko régir yéen yooyu ngeen di xam waaye wàllu pas-pas xamu leen ci dara Touba ci kanam du mbiru politique wala mbiru ay ñuy gën a xaaj bi di lekk fee wala di yóbbu fee wala yooyu du lu ñuy séddoo Touba lay taxawu ci nim ko manee ak ni mu waree maanaam li ñu war a def lépp mënagu koo def li mu war a def lépp mënagu koo def waaye mu ngi ciy def kéem tolluwaay kattanam te mu ngi leer mosuma gis loo leeree noonu weer wu nekk dana génn ni Louga lii fi bàyyi ko Thiès lii fi bàyyi ko Dakar lii fi bàyyi ko diaspora bi yëpp soo ko boolee lii fi bàyyi ko lii lañ ci def lii ci des kenn koy wax ni nanga ma def samay kees ba ci état bi nga xam ne ñun ñëpp ko bokk. état bi du wax sax li des ci ay keesam amul ci sëriñ bi génn naan jamono yi banque nangam laa fa am Touba ci kanam daal wala benn daayira bu koy wax Touba ci kanam moom mooy wax ni nangam des na ci samay kees lii ci des mu leer nañ kon li ñuy tuddee texet dafa am na ñoo xam ne seen xel ci boobu moo texet ba buñ toogee nii di wax pour ñoom wax nii rek de mooy wax daal moom damay wax nii rek moo xam mu naan ay Touba ci kanam day laaj murid ay milliards di tabax benn poste santé def ay fukki millions ak juróom moom dafa maa tabax nii bu baax danga nag yooyu du jar sax nit ñi di ci dóor seen doom mooy nit koo xam ne dafa bëgg a siiw rek bëgg àddina te àddina moom boo ko bëggee mën na laa xeesalloo dégg nga mën na laa royloo ko warta roy dalay fooyee waaye foofu ngay teg sa tànk baaxul teggil yooyu du ñu kaburat kalimatan taxraju min afwahim in yaqulu illa kadiba ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim
kaburat kalimatan taxruju min afwahim in yaqulu illa kadiban doo fi nekk di ko firi nag waaye léegi nit dina xuus si mbir moo xam ne waxuma moom waaye baam sax xamu ci dara loolu day yàq te loolu moom doon moom wax ji deful kenn nenn moom waaye dafa am lu soof daa am ñoo xam ne moom da ñu ngi ci lu ne te la ñuy ne moom bàyyee nga leen ko ay politique ak farfarloo yi ak yooyu ak ay sport ak ay développement yi jëm ci ay xalaat yooyu bàyyee nga leen ko yow sax ci Sëñ Tuubaa ak di ko liggéeyal ak yooyu taalibe yooyu nag moom nun loolu liñ seddoo ci àddina mooy nangu nañ ay seer lan xamuñu dara duñ ay visionnaire loolu nangu na waaye nag ku yab sa loxo ci ndab loolu moom ndab loolu ñu ne di ci kii ku ci yab sa loxo dañoo seexlu loolu ngeen ne kenn ku ne am nga droit xam li nga bëgg ak li nga bañ loolu des koo seexlu ku ko ci tabal ci ndab li dañuy wiccax sa loxo bul nekkati di jéem a gaaralati saxal ci bëggi àddina ak maa ngi ndakaaroog ak nuuru laa man sama waay sax boo tul mu dal sama kaw ne ma wax nga dara nuuru laa mooy sëñ nuuru laa boo tul mu dal sama kaw sëñ nuuru laa yaay original wala Cheikh Ndiaye mii di nuuru laa bu dee nuuru laa lii la bu dee nuuru laa mooy toog di wax ci loo xam ne xamoo ci dara wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna samaa wal basara wal fuada kullun ulaika kaana anhu mas'ula maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid nit ki buy wax day wax te yàlla tax soo bëggee wax ci menn biir itam da ngay dem gëstu maa ngi leen di joxañaale nag li occasion la ngir yéen ñëpp ngeen xam liggéey Touba ci kanam dem leen ci ay sitam supportam yëpp ngeen xool def na fukki milliards yu tegal ci Touba ci diiru juróom-ñetti at yi loolu du participation totale 8% ñoo participé mooy murid yi bu doon 2 millions yu murid yi ñuy wut juróom-ñett maanaam téeméer bu ci nekk juróom-ñett ci wuy si matu sax fukk te teewul Touba ci kanam def na fukki poste de santé yoo xam si siis yi kii na leen ay daaray tànneef ak nangami kilomètre de route nangami junniy garab 20 junniy lamp ak lu topp waaw loola yéem na sax état beeg yooyu yëpp kon li war mooy ku mel na yow na bokk rek moo gën làmmiñ wu réew yi ak bëgg a siiw fi mu ne Sëñ Tuubaa bi mu ñuy wax li gën ci jëf yi boole woon na ci lépp lu diis ci sa bakkan wa kullama ani nafusi saqula ka misli infaaxin li saxsin baxila wa sawmu li sarahi wal qumuli li mubtaxi zuhrati wa tafdili nee na woor a gën ci ku fuqale nëbbatoo gën ci ku bëgg a siiw bu dee bëgg na bakkanam wér fi mu ne yow da ngaa bëgg nit ñi xam la waaye liñ la xamee ni mooy linkaar ndigalal sëñ beeg daggati murid yeeg saa boo génnee rek doo wax luy sant mooy daf mel ne moom dara baaxul Touba fekk nag Touba rek a baax moom maanaam kon du ma la mën a wax naan la yaa bon ñoo na wax ne Touba moom lépp baax na du ma fi nekk nag naan la moom yaa amee ay sikk ak yaa amee ay ayib waaye li ngay wax nag man samay nattukaay man la ci li ngay wax nag moom loolu la may nuru mooy koo xam ne dafa bëgg àddina nangu koo jaamu ba bu ko àddina ne kàccal mu kàcc bu ne ko defal lii mu def lii maanaam lu mu ko def la mu def simmikul fii xeesalal fii lu mu la wax rek nga def loolu gënu ci waaw fii daal waxtaanu ndongale rek boo xam ne penc mi dafa jaxasoo lool waaw waaye gëstu ji leen liggéey Touba ci kanam daal te góorgóorlu ci bu baax ndax bàyyi na luy naqari murid yi moom ñàkk ko di ci Touba ci kanam bàyyi na itam ñoo xam ne jàpp nañu bokk nañ waaye bokkaguñu bokkoo moom des ko wax kenn bokkagoo la ñuy wax mooy bokkagoo ñu bari bokkaguñu ci Touba ci kanam kenn ko ñekk del yóbbaale am na ñoo xam ne weer wu nekk mën nañoo dagg 50 000 Sëñ Muntaxa day jëfaaleel juróom-ñeent fukki murid saadix ak juróom-ñeent ci loolu sax lañ déggee ne liggéeyu murid saadix la ndax Sëñ Muntaxa nee na muy saadix moo koy def yu ko yéene te mun nu ko ma jëfaaleel leen kon ndeke dañu koy jëf ay murid saadix lañ jëm cee bokk nag di jëf waaye te lu leen waaye bëgg a dolli itam man gis naa ni tijji nañ seen i buntu lool nangu waxaale ay boroomi xel nekk ci biir ay pôle ingénieur ay xalaatkat ay boroomi xam-xam ay doomi soxna ñu am ay laaj na commission scientifique et culturelle santé environnement massification communication structuré noo xam ni ba noppi nag sëñ bee mooy lu sëñ bi bëgg rek am kàddu goo xam ni sëñ Muntaxa ko yor te sëñ Abibu doy na ko ci ndax nee na sëñ Abibu moom dong bu àndoon mën naa dem bu ko kenn gungewul woon taxawaay bu leer kon daal
gaa ñi nee nañ ab xaj day bañ nit ku baax maam day faral di mbow nit ku baax waaye nag Sëñ Tuubaa moom mën naa mucc ci mbowi xaj yooyu waaw jihaadiyan xada wa bayxi rabiha wali siwaaye kulla kalbin nabaha. sëñ bi nit kii ku soof nga nii sëñ bi kii yow yaa am coof te sëñ bi gis naa ko muy attaqué ay Touba ci kanam attaqué waa Touba sëriñ si sëñ kii lii yow ban njariñ nga am te kat boo demee du sax participer ci Touba ci kanam boo demee benn transaction Wave bu mu sànnee Touba ci kanam wala ab carte boo demee amut moom di critique rek nee Touba ci kanam li ñu liggéey ci xaalis li ñu dajale ci xaalis defuñu ko ci dëkk fu ñu koy def Touba ci kanam nga xam ne foo jaar ay réalisation am da nga naan li état ko def ñoom ñoo koy jëmbal barki démb bu njaay démb laa leen romb fii ci tokkoor bi ñu nekk foofu ak seen i oto ak seen i matériel barki démb romb naa leen fii boo jógee gaaras daal mu si jëm jumaaja bay jub marché daa xudoos ña nga foofu baare ko di ko liggéey ak yeneen liñ éclairé si dëkk bi ni mu dëkk bépp ngi leer nañ sëñ ñu ne Touba ci kanam li ñu dajale xaalis dugal ñu ko dëkk sëñ kii ñeme na yàlla de sëñ kii ngir yàlla mu ñu dimbali sëñ bàyyi garaaw sëñ bi xam nga nuuru laa la xam ñi ne defoon da attaqué sëñ Muntaxa attaqué yoon wi sëñ bi kay di ànd di soutenir Cheikh Omar Diagne bam ñu saaga boobu laa koy jëppoon ba bëgg ma commenté ci moom mais sëñ bi Touba ci kanam boo ko bëggee fenal sëñ bi loolu bu dudd tey la day xam nga ko dëgg mais fi nga laal baaxut xam nga nit kuy nekk fee di saaga yoon wi moom nga interpréter sa interprétation bu la neex yaa xam waaye Touba ci kanam taxaw fii ci àdduna mën naan liggéey ma ne loolu man yaa ko njëkk a wax de moom yaa njëkk a wax Touba ci kanam li ñu liggéey kenn xam fu ñu koy def te barke alxuraan karim xam nga ne yow xam nga li nga wax du dëgg xam nga ne Touba ci kanam ñëpp xam nañ fi ñu dugal seen xaalis parce que sa bu année bi jeexee danañ évaluer def seen évaluation wax nangam ak nangam fii lañ ko di nangam lañ ko dugal mu des nangam mu def nangam bitim réew dugal nañ nangam dëkk sangam dugal nañ nangam wax lépp ba mu leer ñu wax ne dina nañ ci nangam def nañ ci nangam def nañ ci kanam nangam def nañ ci nangam def nañ ci ay pompe nangam ba mu jeex nga xam ne dërëm ak dërëm laaj lu man dugal fu ñu xam moom ñoo koy def sëñ bi kii ñeme na yàlla de sëñ bi day garaaw lu sëñ bi te dara xamu ko nde nee na dëkk bi li fi dugg ci milliards lépp nangam mënoon nañoo ay autoroute à péage mënoon nay bàyyi ko ci fenn fu nekk dugg te état du ko fi def ñun ñoo koy def sëñ Muntaxa bu sasoon mbakk yu fay nangam kan mooy wax si daa mas a gis ab sëñ buy sasee yoonu murid ban xalifa nga seen muy sas nangam ay mbakk yu fay tabaxal fii ab autoroute tabaxal fii am nangam foo ko mas a gis yi fi dof yooyu loolu jamono ko romb jamono dafa romb la yow dara xamoo ko ba pare soof garaaw bëgg ay vie bëgg ay nit ñi di la apprécier bëgg te ay samba boy dong ñu lay apprécier ay wahabis loolu ban njariñ la am kii garaaw ñu nga soofee xamal loo bëgg mbis waay